Bambilor waaw nga xam ne man fa laa dëkk léegi man xam nga léegi tund boobu laa dëkk waaye tuxu jéegu ma non son suñu waa kër fa leen am kër borom waaye boobu ba léegi tuxu ma man maa ngi man maa ngi des man maa ngi des sa yëmbal man moom yëmbal moo ma bëgg moom naa bëgg yëmbal waa kër gi tuxu nañ depuis 2 ans man mun maa fexe ba génn yëmbal bu dëkk ma dëkk foofu ma dëkk foofu maa neex yëmbal maa la ko wax moo ba léegi mun maa fexe ba génn yëmbal yëmbal nee naa la dëkk waay la waaye mi ngi noonu grand combat baa ngi noonu présentation baa ngi noonu grand combat baa ngi noonu drapeau monsieur Malick Ngom président du CNG mi ngi noonu Sakazé ak ki nga xam ne moom mooy doomu Bambilor ñoom ñoo nekk noonu ci biir géew bi waaye Ouzin Production kenn du moom ndax nee naa la 15 journée la amal ci saison bi ndeysaan Amadou Thiam nee na ma Poutine jëlal avance ki nga xam ne mooy Manu bu Jaxaay waaw lii yëpp dinaa ko dagg yónnee ko tey ñi fi tëkku waa yëmbal yëpp dinaa leen takku yónnee leen vidéo yi ay mais Poutine am na 4 combats 4 victoires waaw xam nga loolu xam nga tamit kenn ku ne da ngay jéem a xool li gën a avancé ci ngay xool mais Manu bu Jaxaay tamit nañ ko bàyyi xel 2 combats 2 victoires te tamit ci saison bi la ñëw te ren révélation yi dañoo bëri ren ci saison bi xale yëpp bu ci nekk am nga 2 3 4 combats 4 victoires wala 3 combats 3 victoires wala 2 combats 2 victoires ñi ci am defet ren ji ci révélation yi bees yi da leen di xool day motiver jeunes lutteurs yi nga xam ne ñu ngi ñëwaat ci kanam te xam ne promoteurs yi bu ku bëree mu neex nga mobiliser dañuy sawar ci di la tëggal ndax boo xoolee ki nga xam ne mooy Poutine xoolal li mu def ren ci saison ren bi. waaw mais révélation boo ko joxee mais révélation pour Poutine. waaw daanaka man de su ma doon joxe sax meilleur leader ñeme naa koo jox. non meilleur leader moom bu mu doon ko dina xaw a jafe. waaw parce que 4 combats 4 victoires. waaw mais bokkul xam nga 4 combats 4 victoires tamit taxul nga doon meilleur leader mais révélation moom kooku moom kenn du ko bañ ci làmb ji. en tout cas parce que ay xale la dugandoo ci làmb ji ren jii. waaw voilà boo xoolee ak ay moromam nag xale yi nga xam ne moom la dugandoo yëpp tey moom mu des ci 4 combats kooku tey mérito na doon seen meilleur leader parce que championnat boo gis am na meilleur jeune joueur. meilleur joueur day am meilleur jeune joueur day am. voilà kon tey boo ko xoolee ci championnat moom mooy nekk meilleur révélation mais mënul nekk meilleur lutteur mënu ko nekk ci kaw ki nga xam ne may Franc. en tout cas meilleure révélation mën nañ ko jox. mën nañ ko kaa jox loolu moom force la. mérito na ko te mu ngi si yoon. parce que 4 combats 4 victoires Sigil def 3 combats 3 victoires. Sigil waaw. Arafas def 3 combats 3 victoires ñun tamit ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk mu génn fa. wallaay ndeysaan. Bébé Talfa tamit def 2 combats 2 victoires. moom tamit ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk tamit mu génn fa ak jaam ak salaam. ñooñu ñëpp ay révélation lañ. Manu bu Jaxaay mais 2 combats 2 victoires. ay boy bëri na fi ay boy ndaw boy yu bëri. 2 combats 2 victoires. waaw Reug Reug 2 mi am na fi ay boy yoo xam daf ne ay 3 combats. 2 combats 2 waaw Issa Mbeur non Issa Mbeur am na défaite. non 2 combats 2 victoires. Issa Mbeur am na défaite. Issa Mbeur. Issa Mbeur am na 2 combats la am ci saison bi. am na défaite. xool ko premier combat am daa ñàkk. en tout cas premier combat am daa ñàkk moom Issa Mbeur. ndeysaan président Malick Ngom a ngi noonu ci biir géew bi. Lamine Pouy maa ngi lay ziar di la bëgg waa bébé Oufli tamit bébé Oufli ren ci mbapat yi la bëri mais tamit nañ ko bàyyi xel. soo xoolee su ma juumu def na 3 wala 2 yi moom leer na ma am na ko ndam fii nii ci arène nationale kon boo yooyu tamit dañ leen bàyyi xel déwén dañuy ñëw. mi ngi noonu doomu Bambilor yëkkati na loxoom ndeysaan Sakazé ngi noonu moom tamit yëkkati na loxoom yëkkati ay supporteram loolu nekk grand combat bi ndeysaan di dox sa diggante grand combat bi moo nekk noonu doomu Bambilor moo ñu wan ginnaaw noonu moo ngeen lu weex la noonu Sakazé moom leen jàkkaar lool Amadou Thiam nee na Sambour 10 kese 1 combat 1 victoire waa Sambour 10 ndeysaan Sambour 10 bëre woon na fi bu yàggul combat am nag ñëwuma woon su ma jubaloon ki nga xam ne moo ko tëggoon Amadia production moo ko tëggoon xale yi nee naa la ren lu bëri ay révélation lañ ci làmb ji 2 3 4 combat déwén nag ñi ñëw war a ñëw ak doole ñi ngi ñaanal xale yëpp waaye bu leen fàtte suba Méta production moo ñu fi woo tamit Méta production moo ñu fi woo ñaari xale yi lan lañ bëgg a def dañoo bëgg a gaaw soogoo te arbitre bi sifflé gul
waaye suba bu lekk fàtte ak ki nga xam ne may Méta Production ñu war a ñëw tëj saison ndeysaan waaye gisee nga mu taxawal combat espoir bu neex muy Réparé 2 ak ki nga xam ne moom mooy Loso bu Yaraax Méta Production moo ko taxawal war a nekk saison 2025 2026 waaye Jëli Production tamit taxawal na combat bu neex Amadia numéro 2 ak ñami ñooñu tamit gis nañ leen ren ji dañoo wane seen bopp ci bëre ci mbapat bi ndeysaan déwén yi ñu war a ñëw songu bëre dóor bi ñu ngi leen di ñaanal réussite totale moom Jëli Production ak ki nga xam ne mooy Méta Production ndax nee naa la saison bi yëpp ñoo ko ànd ak ñoom waaw gunge leen si ndeysaan seeni combat nekk ay combat espoir ay combat xale yu neex la ñuy taxawal déwén ñu war a ñëw ndeysaan waaw Modou Thiaw maa ngi lay bëggee Mamilor ndeysaan mu ngi noonu moo ñëwoon ginnaaw noonu arbitre baa ngi noonu Moussa Wale Diouf mooy arbitre grand combat bi di leen wax le règlement ngi nangu ak lim bañ ku ci nekk nee la taxawal fii di xaar ay siisam ñoom ñëpp ñu toog mu soog a sibbe waaye bu leen fàtte suba doomu dëkk bi la ak Napaas ñoo war a bëre grand combat bi Méta Production moo ñu fa woo grand combat bi addu sifle na ñaari xale yi daw nañ songo Sakase ak doomu Mamilor ñoom ñaar Sakase doomu Mamilor ñoom ñaar grand combat ba nekk noonu ñu ngay dóor moom doomu Mamilor Sakase jàpp na am na ngembu doomu Mamilor am na ngembu waaye ma ngay dóor lan la bëgg a def attention Sakase caxabal ba mooy na la ilaha illallah attention caxabal ba daanu na Sakase daanu na war a daanu far daanu la ilaha illallah moo tàdd action waaye moo daanu moo doon imposé daanu la ilaha illallah caatu Mamilor a ngi noonu di jubilé moom yaxi Mamilor boog yaxi Mamilor a ngi noonu si ginnaaw di jubilé yaxi Mamilor a ngi noonu di jubilé ndeysaan moo indi woon xale bi moom yaxi Mamilor jëli ñun da barki boo bi ñeenti butéel la andi lamb ñaan la du ay sottee ko ay takkaay ñun suñuy maam dañuy ñaan ñun Mamilor lañ dëkk suñuy ba li nga yi génne yaa ko doole di wax ne xale lañ ci yoon lañ nekk demal salaamaaleykum gars yi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu sama booyee ñëpp ñëpp jàppale si combat bi c'est sonn autorité yëpp Mamilor ñëpp kontaan naa si ñoom igiri Khalifa Thiaw maa ngi kontaan si ñoom te ngeen ma entraînement yi métti combat bi su ma ñëwoon daaw billaay du ma dellu billaay wallaay taalaay te dama see sonn billaay saa si ma ñëwee am combat mu yàqu yàlla def ma am grand combat kon ba nga sant yàlla quoi lu ñëw ñu xam ne yàlla la maa ngi kontaan si Adama Gueye yaxi Mamilor bi bàyyiwuma benn yoon chaque jour mu ngay guddee di ma bëccëgal amul mbër mu mel ni moom chaque jour mu may jàppale chaque jour mu saa wet lépp dama ko ñaan yàlla rek yàlla defal ko jàmm bilaay walaay taalaay xool bu baax la am nag kii nii moo ñoom soxu nii booy Mamilor man ñii nii barki yàlla du samay morom barki Seydina ñëwal ba si bëre bi li nga bëree xaaroo sa adversaire da nga ñëw fekk fi mu taxaw nga ñëw bëre ak moom xeex ak moom dama am ne ñii lu ma entraînement xaji su ñoom barki Seydina moo xam ñi di samay morom dañ ma jox booy yi si kaw barki Seydina ku mel ni kan man kii nu tee sax ay ñoom kii nu tee sax kii waay naa koo xam de si kaw dafa tàng jër de gaay ku ñëw baax na rek ku ñëw baax na nañ ma jox ñëpp xam nga dama sonn ak lépp bilaay walaay taala ma kontaan naa si yéen nag bilaay walaay taala luy def fekk ma foofu